Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi ñu ngi jëmalewaat ci soxna Mimi Touré ci parrainage yi nga xam ne doon nañu wut te nu génn cadre deuxième tour bi ñu wax ne moom jàllut ak Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñoo xamante ni jàllunu waaye bi ma gën di tax may wax rek mooy bu Mimi Touré ak Mimi nag su ma ko dee wax dama koy lëkkale ak Ousmane Sonko ndax Ousmane day ak góor di takk tubéy waaye moom muy jigéen waaye jàpp naa ne nit la koo xamante ni ku réewam jaral la ku bëgg réewam la koo xamante ni jàpp naa ne nit la koo xamante ni ku am décision la waaye ku fees dell ak xam-xam waaye ku fees dell tamit ak jom waaye ku fees dell ak fulla waaye ku fees dell tamit ak combat boo xamante ni dana ko mane te loolu ñu ngi jëm ci sunu kanam Mimi man naka jekk dama daan toog di ko ñaanal di wax yàlla na bokk waaye ñaan git dëgg-dëgg awma woon yàqin dëgg-dëgg ne dina bokk ndax li tax ma xamoon ne du bokk moo ko Ousmane Sonko mi troisième mandat dafa doonoon loo xam ne dafa doonoon plaisir ci ñi fi nekkoon pour ñu am ko dafa doonoon loo xamante ni dañ ko rewe lu yàgg du ngeen fàtte bi ñu dalee laaj troisième mandat dana am ñu ne du ma ne oui du ma ne non troisième mandat ñu dàq ci ay nit mu doon loo xamante ni président Macky Sall daf ko bëggoon ba ñëpp ñi nekk ci wetam xam ko ñi nekkatu moom sax dañoo xam ne troisième mandat moom mooy li ko gënal loo xam ne lu mu mën a am fi mu toll am troisième mandat mu ko gënal Ousmane Sonko ak Mimi Touré nag taxaw ne loolu du am lu nekk ñu wane ko ci wane ci pësteef wane ci fulla wane ci fayda dugal ko ci bopp askanu Sénégal ba génne ko bitim réew mooy pono yi ngeen di gis muy tàkk manifestation yi ngeen gis muy tàkk Sénégal lii muy daj nii lenn du la moo ko teg lu dul troisième mandat bi nga xam ne président bi bëgg na ko loolu nag bi mu demee ba génn Juan Branco jot ci ñooñ ñëpp ñu jot ci di ko pasaare fu nekk ba président leen wax fu leen neex dem leen fa di yàq seen réew di def émence bi muy bàyyi troisième mandat moom président dafa wax ne dinaa ko bàyyi ngir yilla yi tax mu koy bàyyi ngir jàmm am ngir dal am boo xoolee discours bi sax ni mu tàmbalee dinaa bàyyi donte mayoon nan ma ko ngeen gis président Macky Sall bi mu wootee dialogue bi ne troisième mandat pour ngeen mën a tax mu am pour ngeen tax ma bàyyi ko da ngeen koy ñaan te au lieu ngeen koy ñaan rek simplement nii da ngeen koy ñaan ci njëkk mooy da ngeen di sukk seen ruum sukk seeni jëne président may na troisième mandat waaye Mimi Touré nekk ci troisième mandat du am àgg ci ba def appel ne soxna njiitu réew mi na wax njiitu réew mi mu bàyyi troisième mandat du ko def nekk discours am boo xamante ni nag amul benn occasion bu muy am bu Mimi Touré di am ci média wala ci interview te waxul ne troisième mandat du am nekk ci loolu nag mooy boo ma xañee lii dinaa la xañ li Mimi ku am jom la jigéen la joo xam ne bu ñu jàngee histoire am dina xam ne koo xamante ni bitim réew nga nekkoon ba jàng jotee nga jàng ba liggéey jotee nga liggéey nekk ci réew ma nga xam ne bu fekkoon dañuy wax réew mi ëpp teraanga gën a tedd ci àdduna bi dañuy wax réew moomu la muy Amérique mu nekk fa ak njabootam ginnaaw Sénégal soxla ko mu bàyyi yooyu yëpp ñëw bi mu ñëwee ànd ak premier président Macky Sall lim war a xeex ci réew mi ngir réew mi nekkaat ci yoon wala ngir réew mi jooyeentu léeg-léeg lépp liñ ko ci jox lépp mu nekk ca ñu defati ko lu gën a yéeme udet ku
audit nee na audit nañ ko waxtu mu nekk waaye mën noo gis ci moom dara ku nekk xam na ne maintenant moom moo jëkki-jëkki bàyyi nguur gi ci loo xamante ni ci coobare yi boppam la wala ci décision boo xamante ni tegalaat nañ ko yeneen condition mu ne du mu bañ moom moo waxal boppam ne président moo ko waxoon ne ko dinaa la def nga nekk jiite assemblée ñu dem ba dernier moment dernière minute muy 15 minutes mu woo ko message ko ne ko mën naa la woo mu ne ko waaw mu ne ko décision boobu ma waxoon dama ci am changement Mimi Touré daal di bàyyi moom it ne ko bàyyi naa ci lépp luy APR di am génn naa ci daal di toog resté yor député boppam bi mu yoree député am interrogé nañ ko ba tàyyi mu ne man dig bu doon ay fonction yu ma dig président dig na ma ko ba tàyyi mais man maa bëggatut ànd pour ak APR di liggéeyal réew mi dem man dong nga liggéeyal sama bopp ci réew mi wala ma ànd ak yeneen nit moo mu gënal may ànd ak APR loola nag lu nekk dégg na ko ci lu nekk dégg na ko ci waaye ànd ak loola lépp mësul yolamal ak musóoram mësul suufeel kàddoom ba naa dafay nekkatul waaye mësula nëbbu ci ginnaaw écran yi ngir rek toog noonu necceel déedéet moom dafay génn waxtu wax jotee mu wax bu génn jotee mu génn bu toog kaas say droit jotee mu toog di ko kaas li ci gën a triste man te loolu duma ko fàtte mukk mooy député am gi nangu lu ma gën a metti ci loolu ak lu ma gën a triste ci loolu amul dama yëg ne benn jigéen bu doon liggéey ci bitim réew ñëw xeexal réew mi liggéeyal ko toog ba am loo xamante ni lii da koo ñaqal boppam man bu fekkoon ñaq ko dañ ko joxoon noonu rek par hasard dina man duma am problème buñ ko nangoo mais nangu gën ko nangu koo xam ne dangaa tëbaski jéggi sa tëbaski jéggi sam xar dem wët ay kilomètres waxtu wu nekk mu génn ko ci heure conférence de presse bu dut heure junne def na ko génn bàyyi njabootam fàtte leen ngir réew mi nekk ci kii ñu xëy génne ko waaye nag na xam ne moom ku jàpp ne taxaw na wala wàcc na ay kiyam loolu xamoo Mimi man mi nga xam ne dànd naa ko ay kilomètres xam naa ne kii du koy bàyyi rek noonu réew mi ñu bàyyi ko ci loxo déedéet lu mu man ci xeex dana ko def lu mu man ci ngir réew mi jóge ci situation bu doon opposant bu APR gën a ragal dañuy wax ne opposant bi mu gën a ragal mooy Mimi Touré bu Ousmane Sonko jàllee amul beneen opposant bu taxaw ci kanamam bu am dayo bi toll ne Mimi Touré am na ko amu ko xam naa waa kër Karim Wade yi dina ree kekku ñoom seeni mbir dafa lënt ñoom kenn xamul guddi la nekk kenn xamul bëccëg la nekk ba noppi ñoom ku nekk gis na ne xam na fi mu féete beneen bi ci desaat mooy li nga xam ne mooy li ñuy wax daal mooy Mimi moom ku defee ne bàyyi na xamal ne bàyyiwul silaan la de mën naa sëgg waaye dana jógaat de waaw xam nga jullit ni ko yàlla di teg ay nattu mooy nattu la koy teg mu daanu ba nga sëngeem nga defe ne def si jeex na fekk ne jeexut ma nga yàlla nga koy yëkkatiwaat nag ngëmam googu nattu boobu ko yàlla teg mu koy muñ loolu yàlla da ko ciy dolli te yàlla moo wax ne inna allaha maha sabirina ànd na maag woy muñ yi borom xam-xam ne ku yàlla àndal doo torox doo alku doo am mujj gu ñaaw te man jàpp naa ne soxna mi yàlla far na ko ndax li ko yàlla far mooy bu ko yàlla farut woon sa message bu baax du ko mën a jàllale xam ngeen ne jigéen ju toll ni moom génn mën a am parrainage yu toll nii yi mu am te ku nekk rafet njort war a xam ne bu fekkee ne ay parrainage bu ko Anta Babacar mënee am jëlale naa ñooñu sax ay waxuma Anta Babacar waaye bu ko ay góor mënee am moom mën na ko am ndax liggéey na fi lu toll noonu ku nekk premier ministre nekk ministre justice nga bi nga noppee nga xam politique xam liy maye nit ñi nga dem ci jàpp naa ne mën na ne Amadou ba fi mu toll fukki nit ak ñett dong la am yoo xamante ni ñoo ko moom la assuré ne ñii jàpp nañ ne mën nañ koo woteel te ñooña sax defuñu ko ci ndigalal président lan ko parrainé waaye du ci bu doon ndigalal boppam la waxoon ne parrainé leen ñooñu ko parrainé tuñ ko parrainé kii nag wër ba am ay junni nit yu ko parrainé junni yooyu ba léegi ñu nekk ci ginnaaw ku defe ne bàyyi na bàyyiwul de man nag li ma lay dolli di ko wax ak di ko wax moom Mimi damay ñaan yàlla defal ko jàmm booleel ko ci ak wér
xam ne lii saase Sénégal xawma loxoom dina ci bokkam di waaye kuddoom moom dina ci saf kuddu xam nga ñun bi ñuy nekk ci daara ji buñ la defalee añ ba nga jeex li ngay soxlawaat génn kuddu ndolleen kuddu googu daanaka moo lay gënal bool bi ndax da ngay boole ko xiini nii di def nii ngir bëgg ñu jox la kuddu as te yow leer na la duñ la joxaat lu bari da waaye tuuti soos ñu lay dooleen ni neexaay bi muy neex waaye jàpp naa ne di nga séddale de di nga séddale de xaw ma looy séddale waaye di nga séddale Sénégal ñu ngi lay ñaanal rek foo mën a jëm ak foo mën a aw yal na la fa yiwu yàlla jiitu ak kaaraangal yàlla ak teraangay yàlla fekk la fa ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne mooy maalikal mulki tuutil mulki man tasaaw ki nga xam ne moom la ku baax ko doon wax ne yaa maalikal mulki lii wa saxtu doona jawan fil mulki wal malakooti daxfa yàlla ñu ngi lay bàyyee kooku ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor